يقول أحمد البكي المسلم jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ ko baaxoo defee rek tey ñu ngi fii ci kër sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké mi nga xamee ne moo newoon xalifab Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim waaye ku nekk xam na ne waa daayira Sóoran Abadan waaye waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne ca bopp ba Serigne Bara Sarr mi nga xamee ne mën nañ ne mooy lépp Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne ñëwoon nañ fii tey doon yeesal seen siyaar ci ki nga xamee ne mooy Serigne Moustapha moom Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké mook njaboot gi yëpp ñi ngi gis ci wet ga Baye Serigne Sarr Jasaaka mi nga xamee ne mën na ne moom it aussi mooy léppam ak mbooleem kilifa yi ñi nga xamee ne moo ànd ak moom xam naa ñi lañ koy wéyale rek incha allahu taala ba ca kilifa gi nga xamee ne mooy sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xamee ne moo fi nekk toog jotaayub sëñ Modou Moustapha comme ni ko waa Lansar baaxoo defee rek ñëw nañ yeesal seen siyaar ci Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Ahmadou Mokhtar di yeesal seen siyaar kon xam naa incha allah nii lañ koy toppee dem soxla yàlla يقول أحمد البكي المسلم أنا له رب الورى ما يرغب حمدا لمن أمر بالتسبيح في محكم التنزيل من تسبيح ثم سلام على من سبح في كفه الأسد تسبيحا سمان وآله وصحبه المسلمين العابدين المؤمنين كل حين هذا وإنني غدوت خائرا مغتسبا ممتثلا وسائلا يا ربنا إني آمنت بك وبسفيك الرسول عبدك وبالملائكة أجمعين نجيتني اليوم من أودي إلى شدائي خبرت